sunu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu tey am mbégte dellusiwaat seen biir émission dañ kumpa tey nag ñu am ci invité bu spécial di royukaay di sagu Thiès di ku Sénégalais yi di bégee waaye it di ku bégal Sénégalais yi ña ko jàkk doy na ci présenté ko muy Cheikhou Gueye ñoo ngi lay nuyu tey am mbégte ci nangul gi nga ñoon nangul tey sunu invitation. Ismaïla maa ngi lay nuyu waaye nuyu bi ma koy njëkkee ci directeur généralu kër gi muy Pape Alé Niang di nuyu ay collaborateur am di nuyu technicien yi ak ñi ma fi fekk ñëpp ak ñi ma dalal ci daluwaay wu sell wu ànd ak yar ak teggin di la nuyu yow mi nga xam ni yaa am mbébétu ak xalaatu invité ma ci émission bi nga xam ni dama ko daan yàgg suivre rek maa ngi lay nuyu bu baax. am nañu mbégte waaye Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la ñuy wax. boole nañ ci ak aéroport bi saxaar bu jubee gaar day corné ku la laajoon yaay kan fan nga juddoo ci réew mi kañ nga judd loo koy tontu. man maa ngi juddoo Thiès ci quartier bu ñu naan Jaxaaw juddu ci famille bu ñuy wax famille El Hadji Alé Niang moo jur sama wayjur wu jigéen boo demee Ndar Youssou Gueye moo ma jur baayam ñu koy wax Mali Gueye Périssac nekkoon premier directeur Périssac bu Ndar boobu tey nii supermarché yi amee damay bañ tudd ndax publicité boobu Périssac moo amoon sama maam nekkoon directeur u Périssac bu Ndar moo jur sama baay kon bokk naa ca Ndar waaye samay wayjur tamit dañoo ñëw sëy si moo leen indi Thiès ma juddoo foofu waaw man nag nit ku ordinaire la comme nit ñëpp am enfance bu terrible bu yëngatu après ba dugg école jotee dugal nanu ma école ci jamonoy Abdou Diouf ñu doon def alphabétisation ci njàngum wolof après ñu jékki-jékki ñu viré ñu ci njàngum tubaab fekk ne boobu trop tard na. loolu ci Thiès la. waaw loolu c'était partout au Sénégal. alphabétisation non moo ngi la dalee laa wax ci Thiès. yow Thiès nga juddoo maa ngi ma dalee ca Thiès jëma juddoo. alors muñ ci jógee jaar naa ci école bu ñu naan centre de formation centre sauvegarde de Thiès ndax booba gone yi nga xam ne dañoo tëwoon te léegi dañ leen daan yóbbu foofu di leen redresser ak di leen jàngal métier aw naa foofa ca centre boobu jàng fa métier mu ñu naan métier menuisier métallique ma mën ko it xarañ ci am ci diplôme. dem ci ay chantier yoo xam ne ay diggante Fuuta ak yeneen ak yeneen. yow li nga may wax waxambaane la. booba liggéey xaw ngaa dëgër. waaw mais ci sa tout tànk. jaar nga ci daaray alxuraan. jàng naa alxuraan ndax ñun suñu kër ku fa juddoo màgg fa da ngay da ngay dem jàngi alxuraan. da ngay jàng alxuraan may ñaanal yàlla mu jéggal sama sëriñu alxuraan muy jàllo moom moo daan def yëfi blanchisserie yooyu dafa daan fóot. di passé ak machine ak yooyu yëpp mais ci biir kiiwam place am ñun fa lañ ñu daan jàngale alxuraan ci àlliwoo waaw maanaam teg ko ci lupp yi. waa teg ci lupp yi jàng ci suuf am melentaan am yooyu bu ngoonee fonde bi ñëw mu def ci vinaigre bi jaxase ak li nga xam ne mooy neexal xel yi nu mu koy tuddee. siis boole ko ngeen naan léeg-léeg du am fonde mu jël mburu mi bind ci daa bi jox la nga lekk. waaw yar nu tamit yar bu ak booleeg yaru kër ga. mais ñu dégg ci biir wax ji nga ne maanaam da nga jàng alphabétisation. kon sa njàngum nasaraan dafa teel a dakk ndéem def nga ko. déedéet njàngum nasaraan si bu ma ko defee benn classe la muy CM2 jànguma nasaraan man. ku yar saa neex maamam wala sa ñaari waajur. man nag dama judd am ñaari at sama yaay génn àddina. xamuma ko. suma papa di liggéeyee port autonome de Dakar. ca Môle 8. alors ma nekk ak sama maam bi jur suma yaay. moo ma nampal moo ma yar moo ma tatagal li ci man moo ko ci def lépp loo gis ci man rek suma maam bu jigéen moo ko ci def ak sama papa daan ñëw de temps en temps weekend ci ñun ak ay 3 jours 4 jours di nekk ci ñun nekkoon militaire tamit yar ñu yar bu strict ci diine ci ngor ci jub ci fulla ci fayda booleeg sama yaru maam
mooy sa waajuru góor. waaw waaw ñëpp xam nañ ko fii Sénégal arbitre international la woon ñu ko daan woo Youssou Gueye. Laay Jaw mii nekk journaliste sportif sama papa la ci man. Baye Tigi la ci man. moom Ablaye Jaw. moom Ablaye Jaw sama papa beaucoup d'arbitres et d'entraîneurs de football ba ci Sayer Seck mii nga xam ni moo yor jàmbaar. sama wëllëre bàyyi la lool sax. sama papa ñun bu ñu taxawee stade duñ ñu fay dañuy bàyyi ñu dugg boo ne je suis le fils de Youssou Gueye rek dañu lay bàyyi nga dugg. sama mag yi tamit nekk ay arbitre basket di arbitrer jusqu'à présent ci basketu Sénégal. nga ne sa waajuru jigéen kon jotoo ko miin lu dul ci photo. ci photo rek laa ko xam ci photo rek dama judd am ñaari at rek mu génn àddina sama maama ya ma yar. kañ nga fàttaliku ne sa waajur woowu daa teel a génn àdduna bi nga demee ba toll ci ñaata at. waaw loolu defuma trop def na ma problème mais pas trop parce que ni ma sama maam encadré moo jur sama yaay ni ma encadré doo sentir ni sax ñàkk nga yaay. ak suma nijaay yi suma rakku yaay yi Ismaïla man ci kër gu magam kër goo xam ni 100 kilos ceeb doo ko day jeex ci ay juróomi fan. kër gu mag. waaw matt mi ñuy toggee ci kër gi ñun ñoo ko daan taxani man ak sama ay cousin fóot bi góor ñi noo daan fóot premier sumb ak deuxième sumb jigéen ñi àggale bàcc weer passé bi ñun ñooy passé bale bi dañ daan yeewu 5 heures du matin ñun góor ñi bale ndox coupé ñu yanu paan yi ñun góor ñi dem gannaaw raay rooti mbuum mi ñu daan def cere mbuum parce que dañoo bëri woon cere mbuum ak lekkum ñànkatang ak yooyu lañ daan nekk parce que ñun dañu kër goo xam ne la comme centre militaire la woon ñëpp dañ fa daan joxe seeni doom ñu leen di yar këru cosaan benn néeg da nga ko daan bokk ak 11 personnes wala 9 personnes mais nag sa maam da daan tee kurus gi rek dem ci waañ wi naan sama umpaañ yi bu leen fexe mu neex na tàng te bëri ngir ñëpp mën cee barkeelu. non da nga daan lekk ba suur ba ñeneen di ñëw di lekk si daanoo xiif parce que am nañu tool boo xam ne am na ay fruits am na ay gàncax depuis da nga daan suur da nga daan am yar am teggin xam liggéey di liggéey yeewu fajar dem daggi mango def ci paan yi dem jaay ci la ñuy dépense wu dagg mbuum mi dem marché jëndi supame ñu dagg ko mbuum dem soq góor ñee soq fóot raxas douche bale yëpp da nga ko daan def. kon yow sax ndaw daanaka bu ma la déggee mooy ku daji coono la nga si sa tout tànk. coono yu jur bànneex fi mu toll nii. parce que amul dara lu ma nit mën a atteindre. ci mu naqari ma wala ñu defloo ko bëgg jusqu'à présent sama kër hésité wu ma pour bale hésité wu ma pour raxas douche yi hésité wu ma pour fóotle samay soxna hésité wu ma yooyu. yaa ngi wax ne jàng nga métier. métier moomu nga dem ci ba daanaka mënal ci sa bopp. maanaam am ci exercer wu ma ko parce que théâtre bi may def ko nangu. métier moomu soudeur la woon. menuiserie métallique. gis nga diggante njum. ay relaaw. dodel. bode. tëreeji. hunu ko ay re. 92 ba 97 fa laa nekk. ñun ñoo doon monter station pompage à eau yi daan roose toolu ceeb yi foofu. ba cagar. côté dëkku maam El Hadj Malick dem naa fa monter ay pompe boo ma joxee. am nga ci diplôme. waaw boo ma joxee ma suude boo ma joxee mënoo maa nax dara ci menuiserie métallique dama koy def. Thiès kaay ku ko tudd nag tudd football. football moom xanaa jotoo cee jaar. football nag sam papa moo nekkoon arbitre international de football wax naa ko sama biir wax muy Youssou Gueye. émission bi ñi koy seetaan fi mu toll nii xam nañu kan mooy sama baay. kon temps xale daawoo football comme ni nga xale kay bu baax daan football. ba di football ci tali ba oto fiir ma ba ma accidenté ci ba ñu faj si ma fii hôpital principal Soye A ba defal ma ay fer. waaw ndax football. waaw. football di ngom ni ko nit ñi di defee rek teg ci diggu tali bi ñaari camp rek di football nag ñu tiira bal bi ma daw di ko jëli sëgg rek dégg yuuxu yi oto bi moo xañee sama tànk bi complètement tey mën nañu la laaj lii di théâtre nga xam ne moom ngay def
laataa nga koy tàmbali am na ñoo nekkaloon élément boobu la ñuy déglu dellusiwaat ak yow ci suñu émission Dañ Kumpa. ñoo bokk ndey ak baay muy sunu rakk déggal ñu lool bëgg ñu lool ba gëmewuñu yërëm ñu lool tam Cheikh lu ñu am lu mu am ñun ñoo ko lekk defe na ni lu mu am lu nekk ci ay mbokkam la jekk sama yaay teel a génn àdduna nag xamuñu sama yaay sama maam moo ñu yar ki jur sama yaay di Adja Maam Njaay yar ñu ci ngor at jom at fulla at fayda. Sanex moom mooy caatu kër gi man presque jeunesse am yëpp fekke naa ko as tuut parce que bii sama yaay di gaañu xale bu ndaw la woon il avait que 2 ans 3 ans et demi comme ça donc boot naa ko tettetal naa ko def naa ko lépp suñu maam yor ñu ki jur suñu yaay moo ñu yor ba ni ñu màggee nii. wax si sa frère dafa c'est pas facile quoi yombul mais yàlla dafa def ni man ak moom dañoo jege trop quoi yu bari yu muy dox man maa koy doxal. respecté liggéeyam waaw effacé ma su amul dara itam su gisee koo xam ne am na aajo woon na dara dana dem lijjanti ko jox ko loolu moom wóor na ma. mu nekkee xale xawoon naa léej nag léejoon na lool léejoon na ndax sama maam moo ñu yar wante nag si sama ginnaaw maam la daan tëdd su sama maam tëddee rek ni ko Cheikh ñëwuñu tëdd mu daal di tëdd waaw ba mu demee di jàngit jékki-jékki bàyyi jàng bi dem ne day def ay menuisier métallique mu dem defi menuisier métallique boole kook théâtre bii di ko def macha allah. kilifa yàlla moo koy def nit ñun ñoo ko mag fop sama mag yi njëkk wax ñoo ko mag fop mais yàlla moom yàlla da ko may àdduna mu ko mayee àdduna nag ba pare mu wàcce boppam lool. ba muy théâtre boobu kenn théâtre te yàlla nekk lii muy théâtre nii don la ci moom de Cheikh du répété sax. man côté artiste man fekkuma fi maa ngi woon Paris dama dégg rek ñu naan Sanex ñoo leen dem jëndi kasetu Sanex affaire yooyu ma dem gis kaset bi muy suma rakk man leen ñi ma àndaloon man leen nii sama rakk la ñu ne ma non waxoo dëgg quoi kii du sa rakk ma ne que nit ki ñoo bokk ndeeg baay ñoom ñu def noonu damay vanté wu quoi bëgg siiw wala affaire yooyu quoi après ma bàyyi après nag si la Bercy bi ñëw Youssou Ndour indaale ko si la nit ñi door a découvrir que ni suma frère la bi ma seet see affaire yu mel noonu. mi ngi nii nag di toppatoo booleeg safoo ak faale man mii sama doom ma nga këram am na fa 7 ans wante dara mettiwu ko fa mu liggéey fa bay jàng. Cheikh nag dañ koy bàyyeeg yàlla rek mënuñu ko fay parce que amuñu luñ ko fay mais dañ koy bàyyeeg suñu borom ndax yàlla mënoon na koo teral kat mu dem di ko jox ay jàmbur di ñu bàyyi waaye du sàmba àllaar lépp lu muy defal jàmbur fekk na defal nañu ko ñun ba pare jooyuñu dara te duñ ko ñaan duñ ko def dara moom mooy xam li mu war a def mu def ko bu bisi mujj muy tabaski bii paase amul kenn koo xamante ni nii yónneewu la xaalis boo xamante ni da ngay tiit sax boo xoolee sa véeb da ngay tiit. loxoom jógul si kenn loxoom musul jóg si kenn service boo ko laaj da si topp bu ko amul du jàpp lees. man jooyu ma dara sama njaboot jooyul dara waaw ndax Cheikh jooyu ma dara sama njaboot dara dafa jékki-jékki ni ma ba grand est-ce que bëggoo lii man ko yii saay li ma loolu ëpp na ci man ma wax rek grand loo bëgg ma ne ko non booy loolu ëpp na ci man bàyyi rek. di ko ñaanal yàlla nag mu bàyyi kaak soxnaam yi ak doomam yii ba mu fekkee lépp yàlla bu kenn séddale ci ginnaawam. ñun nekkuñu Dakar ñu ngi Thiès mais soxna yi ak seeni famille ñu ngi jàppale sunu frère bu baax a baax. première fois bu ma ko indilee facture dafa xuloo ko man parce que Cheikh Ahmed Tidiane parce que sëñ Babacar Sy Bantim première fois bi ma ko indilee facture daf ma kii dafay jël 20 millions 30 millions jox ma ko ni ma dama def ci kër gi dafa loola neex loo def baax na loo def apprécier naa ko mu apprécier ko ay jabaram apprécier ko kon mbokk xam nga loolu confiance mënu ko ëpp daal. maa ngi koy ñaanal fi mu bëgg a àgg yàlla na ko fa yàlla àggale yàlla na ko yàlla lafal cat musiba at balaa ndog-ndogu àddina ko xam lu mu xamul. du Saneexu Thiès du Saneexu Dakar du Saneexu Jaxaaw Saneexu Sénégal la waa Sénégal ñoom moom Saneex. ñu la jege di sa famille yëkkati kàddu teg ko ci sa jëmm ji ban commentaire nga ciy def. non amuma ci benn commentaire ah famille dafa sacré xam nga jàmbur yi sax jàmbur yi yàlla yi sax dañoo sacré
sakkantuma ak famille man xëy na lu ma amul mais li may daw ci àddina moom dawaluma ko sama njaboot rek doomu aadama yëpp laa koy dawal ku ci yàlla yamale te muy sa wërsëg nga nekk ci dama la koy jox je suis comme ça on m'a éduqué comme ça ñoom ñii di ko wax dencaluñu seen njaboot dara dencuñu dara parce que lu ñu yar joxe ko son papa il fonctionnait comme ça daf ñoo tënk ci dimbaliwaate ak diine lu ngeen yor bokk leen ko lu waay yor bàyyi leen ko ak moom ku leen na leen xañ seen diggante ak seen diine xeex leen xam papa loolu rek la ñu xeexloo boo nekkee ci àddina te li nga yor doo ko bokk tu ne signifie absolument rien parce que fii nit lu mu fi yóbbu amu fii te gënuma fi am na ñu ma dàq liggéey gën maa jege yàlla gën maa baax foofu bëgg di def lu baax te yàlla joxu leen ko kon bu ma ko yàlla joxe bon ma expliquer la benn affaire toujours sama benn grand frère bu ñuy wax Ablaye daf ma koy fàttali daf may wax ni man dama daan ñaan ba ma nekkee xale quoi dama doon wax man yàlla bu ma naree jox te du ma ko bokk ak ñin ni yàlla bu ma yàlla jox dara nga daan ñaan waaw loolu sama ñaan la ba léegi ni man bu ma yàlla naree jox dara te du ma ko bokk yàlla bu ma yàlla jox kañ nga tàmbali lii di théâtre di ngay def ak soleil levant fu mu jógee bon théâtre nag man dama teel a dama soboon sama sœur bi li ma wax ni dëgg la de man dama gëree de léegi nii laa mag rek xëpp sama bopp ndox mu sedd da ngaa tàngoon jël lay li laa gaaw a xeex gëree bëggoon ay jamaat ay xeexu jam waaw yooyu yow mi am na loo xam bu ma ko yëkkati woon wan la ko fii ci sama yére bi fii ngal ndi lañ set la buñ ma taggoon say mbaari kon waaw c'est que ñun daanu mais nag sens bi mooy musuma tux yamba musuma naan sàngara musuma drogué wu mais dooñu tooñ ñun sunu famille kaa ma xamal la da ngay tooñ kenn mais du ngeen ko sotoo xanaa laay la famille bi yëpp ay génn mel ne armée waaw ñun loolu lañ xam ñun dooñu tooñ ñun boo laalee kenn affaire de famille lañ koy def mais léegi nag ça y est quoi loolu ko parce que ñun dañ daan defar l'asper dem jëndi maa ngi nekk ci télé di ko wax mais xam nga yu temps wu booy dem jëndi fer waaw fer de 6 yi ñuy tabaxee mais du ngeen ko dagg def ko ay dagg ko def ko ay plomb parce que di ko dóor kan amuñu doole dañu la cax ñu dëkk ci environnement boo xam ni non c'est jaxaaw quoi parce que tu peux pas tout le temps ñu lay protéger te dañ laa war a yónni boutique ba dañ la war a jox xaalis ngay dem marché xam nañ ñi ña ngeen nga dëkk da ngay génn nangam sangam y a des provocateurs y a des am ñoo xam ne yeneen koñ la ñu dëkk ci côté raay bi di leen noggatu yëfu xale yàgg na ci àddina sama maam daf ñu daan jox ñu dem marché jënd l'asper baraayee ko sunu biir tubéy jël polon yi ngëpp ci sunu poos gis nga booñ tooñee wala nga néewal ñu doole di ñu pes dóor ñu kërëb waaye bul ñu wan gannaaw de du ngeen ko l'asper laa ñun mango buñ ko soxlaa wala picc sax fi ñu taxaw la ñuy taxaw l'asper wàcce ko ñun dañ koo entraîner parce que da ngay dëkk ci environnement boo xam ne si tu ne te protèges pas doo ci génn dañ lay rey ci mbedd mi nga dund loolu ma dund loolu léegi nag après bi ma jàng soofee dama yàlla baal affaire u xale ñu ni ma loo bëgg a def ñu yóbbu ma centre sauvegarde boobu ñu boole di ma yar dóor centre la boo xam ni si tu déconnes dañ lay teg ci raay bi de centre sauvegarde yi sauvé na beaucoup d'enfants ici au Sénégal kon tur yi wuyu na borom waaw am na ay compétitions yu ñu daan organiser yu tuddoon journée des mineurs ay compétition théâtre football athlétisme damier nangam dañ daan boole mineurs u Sénégal yëpp ci centre yóbbu leen benn région ñu def des compétitions man maa yoroon troupe théâtrale ba après sama ay grande sœur bii di wax ak sama grand frère sapeur pompier boobu xajitu Ousmane Sy may nuyu aussi sama grand frère la de passage ak góor gi ñing ak ñoom koo Samb ak ñeneen ay ñoom Vieba am tur bu ñuy wax Ndumbelaan de Thiès Ndumbelaan dañoo mënoon a théâtre ba bu compétition amaan dañ leen daan génne Berlin ci Berlin mu mel ni Harlem basket Harlem may daw jàng di dem di seetaani répétition bu ma demee sama grand frère bi wulli ma ba may bëgg a dee ñu def ni dinaa ba théâtre bi ma demati
buñ ma nee jàngil ma rëcc dem répétition. Ndumbelaan ba tey. di kii ba mu jigi ñu benn bis ñu am benn prestation rek am ku feebar ñu ni mais dugal leen Cheikhou sama grand frère bi ni non kër kii ñu ni dugal leen ko ñu dugal ma Ismaïla ma toj prestation ba ay ca ma ñame ko ca noonu ba ñu jox ma sunu troupe centre sauvegarde boobu may gagné ay compétition ba ci ni ma xamante ak ñoom Cheikh Ndiaye ak Aziz noonu ñu formé Soleil Levant formé kii noonu comme ça rek nit ak lu mu bëgg et puis ma xarañ ci loolu aussi am ci don boo xam ne ci yàlla sunu borom rek la jógee. yéen a ko sos Soleil Levant. waaw maire Aïssatou Fall Coulibaly ma nga ca 10e mi ngi may dégg ak ay doomam ñoom Maam Diouf ak Mariama ak ñoom Khady ak yooyu moo ñu woo ca këram ak ndem si yàlla sa Saddeex Ba moo joué madame Brouette. ñu sos Soleil Levant ñu teg ko ci ñu moom ko ñun ñett man Cheikh Ndiaye ak Aziz lii moo indi turu Soleil Levant. waaye ñun dañ daan théâtre rek di dimbali ñeneen ñi di maam rek di dem. passion la woon ci yéen. waaw passion bëgg ko rek. dañu dégg dama mbapat kon yow mbapat nga. waaw. mais théâtre bu njëkk ASC yi lañ ko daan wax association sportive et culturelle. waaw daan def ay compétition. waaw. kon jaar nga ci yooyu. jël naa meilleur acteur ba taay. ci compétition yooyu ni mu doon seere damaa dégg daali ca loolu ba bëggatuma koo def ma bàyyi compétition man sama théâtre yëpp compétition la woon jongante pour natt sama bopp théâtre ASC damaa jël meilleur acteur di ko jël man ak sama grande sœur bii muulu toog ci kaw lal bi bu ma jëlee meilleur acteur mu jël meilleure actrice ci même kër gi waaw te théâtre ASC yooyu yombutoon da daan am cœur d'ouverture dañu daan daje bari daje waa Xombal waa Pout waa nangam waa ñuy ñëw Thiès ku ñëw ñu daan ah non yàgg naa gagné compétition théâtrale bale yeeg cœur d'ouverture beeg taalif yeeg ñoom Papa Ndiaye cu ñeeg Papa Moussa yi booy fecc ñi maa leen dàqoon a fecc téeméeri yoon sa maama ma woo ca biir néegam ni ma fecc mi bako bugguma ngay fecc ma bàyyi fecc te boo indi woon fii cóol ak mbëng-mbëng ak cung léegi ma ràmbal loo xam ni te du ma géwal waaye ma ràmbal loo xam ni maara day taali man ngaa saaf te nag waaye nag am naa jabarub géwal waaw sama aawo géwal la boo indi woon fii man dama daan fréquenté que ñoom daam seen ku ne xam na ko te Thiès ñoo bokk koñ daam mu dégg mi que ñoom alaaji dërgal mooy jëkkëru koo samb mi théâtre binta ñooñu laa man mën naa for sabar mën naa tëgg bu ñu newaan fii compétition amitié bi stade Léopold Sédar Senghor ay journée ay semaine nationale de la jeunesse man ak Cheikh Ndiaye ak Aziz ñooy tëggal suñu bopp Ismaïla tëgg sabar rek laa mën ndeer mi yeeg loo ma ci jox bu ma ràmbalee nga ba ma da ngay sob man ngaa saaf dama mën a tëgg sabar mën a fecc len rek laa mënul ci aar way Aziz moo mën a way Aziz moo mën a way ci ñun. mais cœur d'ouverture boobu kon Aziz moo daan. laay non Aziz nag bokkuloon ASC Jaxaaw moom ngent waa ngent la daan dem jàppale ji man maa daan des Jaxaaw ak ñooñu. mu der leen di def nii ci cœur d'ouverture bi Aziz moom kenn du cœur d'ouverture moom kenn du ci xëccoog. ma nettali la benn anecdote dafa am moment boo xam ne danoo théâtre ca Thiès ba ñu nag HLM route de Dakar wala daje te ñun ñoo dend mu nekk derby li may nettali sama grand frère yi bu ñu ko déggee dinañ ree ba dee sama grand frère bii di xaritu aussi sapeur pompier bi ak góor gi ñing waaw ak ñoom Véba dëkk biir Jaxaaw waaye seeni coro HLM route de Dakar lañ ne ñu dem jàppale ji ñoom waa HLM route de Dakar jigéen yàgg naa indi chamboulement ci bërëb de bàyyi koñ ba mu des ma fa man Samba Ndiaye Aziz Gueye xale yu jigéen yi ñu war a taseeg ñoom final Ismaïla dañ leen a dóor ba ceetaan may jooy keroog Thiès dafa doon wàcc tas ñii di xëm ñii yuuxoo yi kër mais xaw naa leen a rey te boobu mbocc laa boo xam ne nii laa toll mais ñi bisi wuñ de xanaa nu ni ñëpp ay si wuñ de ci ëllëg sa rek xam naa ne la ñuy ñibbiseeg yooyu sunu koñ paa yi maire yi kenn nelawul kon am nga souvenir ci ay G5 seen jamono jooja waaw G5 la ñu njëkk a taxawal les cinq copains G5 boobu baawu jaaxle la ñu njëkk a taxawal man Aziz Cheikh Ndiaye
Pape Sarr ak Laye Sankharé je crois bien. jamono jooju ngay dund loolu am baat yoo doon dégg muy baat yoo xamee ne xëy na ay kàddu ñu doon yëkkati muy dal ci ba baatu raté sax. les ratés. waaw loolu la kon ñu du daan woon yow woowee lañ ko adressé lee. waaw ñun ñëpp c'est un raté ñii c'est des ratés mandkat lañu théâtre kat yi ils ne sont pas ambitieux waaw tu entendais du n'importe quoi mais loolu doy na maanaam. gel yi gars yi temps wu booy sax gel yi di wax ni Ismaïla xam nga man dem naa ba am 17 ans sama gannaaw maam lay fanaan. dem naa ba am 17 ans di nelu ca laa tàmmee nel 17 ans chaque samedi sa maam ni ma toogal ma toog mu nel ma. mu wat la. wat nel ba ma njëkkee tàggu sa maam anniversaire te sama doomu nijaaya doon anniversaire ma ni ko maam diw sama doomu nijaay diw day anniversaire mu ni ma waaw loo ci bëgg ma ni ko dama caa bëgg dem mu ni ma yaa ñàkk jom defoon naa ni dooma tàggu anniversaire mukk ci àddina guddi gi yëpp dama koo jooy jooyu ma ndax damaa bañ a dem ci ndax li ma demul ci anniversaire ba damaa jooy ndax li ma sam maam xas waaw mu lugg la jom bu baax oh sam maam moom rek laay jooy ci àddina man sam papa génn naa àddina ma xam ne il a souffert ci feebaram génn àddina man benn génn àddina moo ma sama yaay génn na àddina metti na ma mais benn génn àddina moo ma naqari ci sama àddina ba léegi ma koy jooy muy sama maam kooku elle m'a forgé moo tax kooku moo waral milliard ak million ak 100 francs laa yamale kon yow maam mooy sa yaay. jàmbaar a ngi noonu. kon yow maam mooy sa baay jigéen bu mën góor a ngi noonu. sama papa dafa ma Cheikhou loo amul tey di nga ko am suba ma ne ko dëgg la Guèye papa mu ne ma boo ko amul suba di nga ko am ci semaine bi ma ne ko dëgg la mu ne ma boo ko amul ci semaine bi dans le mois mën nga ko am ma ne ko dëgg la kay mu ne ma boo ko amul dans le mois dans l'année mën nga ko am ma ne ko waaw mu ne ma boo ko amul. nga xam ne waroo ko am bokkul ci sa wërsëg. yow kon loolu dund nga ko ak sa maam. sam papa moo ñu daan conseil loolu. waaw mais sa maam ni ma addina mu ni ma li nga moom li nga bokk ak li sa yoon nekkul li nga moom jël ko ku la neex teralal ku la neexul bul teral ku la neex may ku la neex bul ko may li nga bokk kook ñi nga bokk ñëpp ñi nga bokkal ñëpp li sa yoon nekkul bul ci dugg boo bañee torox Ismaïla man duma tooñ duma wax lu sama yoon nekkul lu sama yoon nekk sax duma ci wax kon yow sa maam moo def loolu lépp ci yow. ah oui muñ xiif ci laa tàmm xiif ba léegi Ismaïla man xiif duma déranger xiif ci boppam. musuma fàttaliku sama àdduna fu ma lekkee ba suur man duma lekk ba suur ñi ma xam ñëpp xam nañ ko loolu sa maam moo ma daan wax as gor du lekk ba suur même bu nee gaañ bu lekk ba suur kii ndax xàmmee nga ko ngi nii sam maam a ngi nii kii existé wul jigéen ju gën a jàmbaare jigéen ji ci àddina ku mën a muñ a ngi nii ku bëri diine ku bëri sutura li mu yóbbaale ci ay secret ci àdduna yu mu confié wu ak nit kenn xamul nu mu toll ba mu génnee àddina la ku nekk ñëw naan waxoon na ma li waxante woon naa ak moom nii waxante woon naa ak moom sa maam musul maye ci kanamu nit bu ma ne ko maam wéy mu ne ma Guèye Birane ma ne mu ne ma sama ravitaillement bi de dafa jeex ma ne ko maam ravitaillement bi barki démb lañ ko indi di mu ni ma hee bul toppatoo loolu jëndaatal ravitaillement bi indil ma ko fekk may na lépp ci palanteeram lay ubbi bu nit ñëwee danaan ko demal ci gannaaw mu dem ci gannaaw mu koy def ci ay mbuus di ko jaarale ci palanteer bi ngir sutura ma daan wax ni wala yàlla di ma rey yàlla naa fekke sax njëriñ yow rek yaay sama problème Guèye bu ma xëyaan suba ubbi sama néeg fekk ko mu toog ci buntu ci diggu kër gi ndeysaan ci sëy bi bu ma yemee ci moom rek sama bët yi daje mu ne ma dina baax de sama rangoo ñi tuuru mu ne ma bul jooy boo jooyee dafay mel ni amoo jom bul jooy Guèye maa jur sa ndey te xam naa ne di nga am lu baax
billahi wallahi. la daan wax. wallahi. noo dundee moment yu mujj yi ak noo yëgee génn àddunaam. dama toog benn après timis rek sama portable sonné ma décroché muy sama grand frère bi sol maye Jordan bi nii. parce que moom moo yor suma lépp moom mooy doxal suma lépp. ni ma wuy sam maam. alors ma ne ko maam mu ni Gueye Birame na nga def ma ne ko maa ngi fi. mu ne ma yaram wi de moo sutante damaa bëgg nga ñëw. ma ne ko ma ñëw léegi mu ne waaw ma ne ko waaw maa ngi ñëw mu ne ma waa ñëwal. ma daal di ubbi sama armoire jël xaalis solu rapidement ni sama jabar sama maam moo ma woo mu ni ma jàmm ma ne ko waaw jàmm la xam naa daf ma bëgg a gis rek après timis temps boobu ni ma dëkkee ci rebooru géej gi taleeguñ amul woon goudron vu que dafa bëri woon ay xeer ak ay kamb bi ma taalee oto bi boo taalee oto bi da ngay def ndànk ba ngay yéeg ci kaw tali bi le temps bi ma taalee di bàyyi oto bi di ralentir di daw ndànk le temps sama téléphone sonné waat ma décroché ci oto bi ma ne allo sama grand frère ni ma wuy sam maam ma ne ko maam mu ni ma bàyyil ba ëllëg dafa guddi bugguma ngay daw ci guddi gi ma ne ko maa ngi ñëw départ naa mu ni ma wàññeekul bàyyil ba ëllëg ci fajar gi bon toute la nuit nag nelawuma ci fajar gi sama papay jabar daf ma fëgg dañoo fëgg sama buntu néeg rek wallahi sama jabar ak may dégg ma ne ko sam maam dee na mu ni ma Cheikhou Gueye ma ne ko sam maam dee na c'est-à-dire dama ubbi buntu néeg bi rek boobu maa ngi dëkk ak sama papay jabar ak sama jabar tout temps fa ma ubbi buntu néeg bi rek ni sama papay jabar sam maam moo làqu de mu daal di sëgg kii bi mu génnee àdduna feebar naa ko 6 mois. li ñuy def mooy dañuy ànd ak sunu invité di Cheikhou Gueye ñu gën ko xam ci Sanekh ngir génn ci épisode bi tuuti seetaan suñu benn élément dellusiwaat. maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay mu juddoo sama kanam yaayam teel a génn àddina trop maamam yar ko ni mu nu yare si biir kër gi mu nekk nag xale bu ñu déggal xale bu am kilifa xale bu mën toppatoo aussi kilifa parce que am na lu bari loo xamee ni soo ko amee si sa njaboot da nga koy sante yàlla ndax njabootu tey neexu la yor waaye soo amee njaboot mu jox la kilifteef juddoo fi mu war a juddoo mel na nga xam ne noonu la war a mel lépp loo xam ne da koy def mi ngi koy waxtaan ak famille am mi ngi déggoog famille am dara du ko umpale ak famille am nekk fi nag maamam yar ko maamam nekkoon une très grande philosophe nag xam àddina di waxtaane àddina je pense qu'il y a beaucoup de valeurs yoo xam ne ni mi ngi koy incarner dans ce théâtre aujourd'hui dans sa vie artistique yàlla moo def mu amoon maam joo xam ne ni ku jàngoon àddina xamoon àddina di ko yar daan waxtaan ak moom si lu bari famille bi presque dañu naan c'est une famille artistique parce que moom inspiration ak li nga xam ni moo ko dugal si art bi c'est quelque chose de naturel yàlla moo ko indil c'est quelque chose de naturel mu koy def étant tout petit ba mu jigi mu dem ba si exceller ba yàlla indi ko cadre bi mu ko indi tey sa vie artistique nag daf ko commencer dès son bas âge ba ñu daan teg ay bâche di but ay sàkket nit ñi ñëw ñuy def beaucoup de comédie nit ñi ree etc. et tout ce qui s'ensuit il s'est forgé avec le temps il s'est forgé il a su développer sa connaissance dans le cadre même artistique sur le plan artistique pratiquement noonu la démarré il a démarré tout jeune de gravir les échelons ba aujourd'hui ba ñuy agsi parce que kii di aujourd'hui nu mu tuddati soleil levant da nga naan ndumbelaan te ndumbelaan c'est pentré ba maam Cheikhou nekkoon ba mu nekkee tout petit fa la ndumbelaan commencé artistes yu bari ñu muy àndale si kër gi la ñu yaroo fi la ñu amee lépp loo xam ne dañ koy am dans le cadre artistique bu soleil levant ñi si jaarul si kër gi je pense que ni su amee it bariwul ñoom ñëpp fi la ñu newoon avec sa grand-mère
ñun dañu dem ba mujj gi seen éducation c'est la grand-mère qui avait ça moom moo leen inculquer des valeurs moo ko jox jom moo ko jox fit moo ko jox fayda xëy na xale la mais aussi xale la boo xam ne xale bu am jom la man de nijaayam la mais de retour ce que je peux vous dire c'est que naaw naa ko gërëm naa ko parce que nit aussi soo amee njaboot da nga doon ñaan yàlla njaboot ga taxaw ba difi la te vraiment rôle boobu mu war a jouer mi ngi koy jouer moom dama koy gërëm aussi ay kilifaam ay magam mag ay sëram yi nga xam ne ñoom ñoo ko encadré hormis seen maam ñuy koy ñaanal yàlla nag fii mu nekk tey jii vraiment mu échelonné supérieur. muy sa nijaay yëkkati yi kàdduy seede doonte bëggoo sax kuy wax ci yow. sama rakku yaay la. ñun ñoom lañu xam ñu téye bu rafet bi sama yaay génne àddina ak sama maam. alors mu nekk sama nijaay Ibrahim mu nekk ak ñun ci kër ga nekk nijaay ju yaru. kii ku yaru la. Sénégalais yi découvrir Soleil Levant. ngeen am pièce fétiche. médaille bi askanu lawbe Mor Tojange. lamb ji ndax yomboon na ci yooyu jamono mu nekkoon défi aussi ngeen relever défi bi. il faut oser le dire pour ma bañ a àgg ci galère ngeen. waaw non wax ko boo ko waxee dara du la ci fekk waxal ni galère ngeen. on a souffert hein. on a souffert pour egsi fii ñu ci egsi am ci lii ñu ci am ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax. kon métti woon na. bu ko yàlla suñu borom décidé woon yamale ko fi aussi dañu jóg ci di ko sant. Cheikh Moussa Seye. waaw di murit bu magu Aziz Ñaan la. moo ne ñu woon dem leen àddina dinañ leen dégg. si nuyu sama grand frère Ablaye Guèye. y avait des personnes qui nous ont. ñu gëmoon supporté ñu ah. y avait d'autres yoo xam ne gëmuñu ñu woon nag du tout aussi dañu doon xoolee beneen bët comme des personnes yoo xam ne dañoo bëggoon lu yomb quoi. amuñu woon ambition dans la vie. parce que pour ñoom toog ci bureau wala nekk leneen le footballeur wala nekk leneen rek mooy jox nit teraanga. te wax dëgg yàlla lu waay di def du ca torox nit a nga koy def di ca tedd nag Ismaïla. médaille bi. Mor Tojange. askanu lawbe. yan souvenir la fàttali. pour médaille bi moo ma gën a jox souvenir. 44. muy indépendance ba woon ca Thiès. te moon coow la. Amadou Fall nekkoon fii si seen kër gii ma toog tey di RTS. dama nooy ñoom Pape Sy. j'ai connu ici des caméramans ñoom tonton Xaar Fall. am na jox ay beaucoup de personnes. Baara Joxaane. bon ñu ñëw Thiès di couvrir 44. gars yi ne ma yow xam nga Amadou Fall Cheikh Ndiaye ak Aziz man leen waaw parce que boobu jànqeen production ñoom Cheikh Seck. dañ daan def fii ci biir RTS ay captation ñu ma ci daan jël léeg-léeg comme figurant ou quelque chose comme ça. bi ma ñëwee ma ne Amadou Fall mais ñun dañu am troupe Soleil Levant yéen a ngi ñëw Thiès di def couvrir paraît-il da ngeen di jël waa jànqeen jël leen ñu. Amadou Fall ni ma bàyyil dinaa la revenir ba ci guddi gi boobu téléphone fixe la ñu am. sunu waa kër dawee sunu kër ba kër ñoom Aziz Ñaan ni ma ku tudd Amadou Fall nee na dina la woo dans 15 minutes ma dawee kër ñoom Aziz Ñaan dem sunu kër loola defuma ko keroog 7 minutes. toog ci téléphone bi. toog mu ni kar ma ne allo Saneex ma ni ko wéy. mu ni ma dañuy ñëw Thiès waroon na kii li nga ma waxoon mënu la nekk parce que nous n'avons pas beaucoup de cassettes. cassettes yi ñu yor waa jànqel lañ ciy produire xam naa ni ça sera que partie remise. ma ni ko yàlla bëri na sutura ca ëllëg sa génn guma suma kër rek téléphone bi sonné sama mag bii toog ni maam Cheikhou ma ne ko naam mu ni ma yow la ñuy woo téléphone ma dellu ma ne allo. muy Amadou. mu ni ma man la Amadou Fall ma ne waaw mu ni ma alors dinaa dese tuuti espace de 15 minutes. préparer leen benn affaire 15 minutes ñu defal leen ko après voilà mais on n'a pas de budget ma ne ko soxla wuñu budget jërëjëf mu ne ma alors et puis demain ah
ma daw kër dem kër ñoom Aziz Niane ni ko booy waa RTS nee nañ dinañ ñu produire mais 15 minutes la ñu am. ñu ni waa ñun lan la ñu mën a def ci 15 minutes. Aziz ni mais nañ leen jël médaille bi benn paa bu nangam ñu ne acca loolu dox na ñu ne Aziz yaay joué lii Cheikh joué lii Cheikh Ndiaye Dieng ma nangam répété wuñu de ak sunu fit RTS ñëw wàcc ak camion yoo xam ne xam ngeen yéen comme ni ngeen def nii rek matériel bi wàcc jaabat suba teel mais sawaay ba ñu ràmbalee doxal Amadou Fall ni leen yokku leen 5 minutes ci 15 minutes ya ñu ràmbal mu ni yokku leen 5 muy 25 ñu ràmbal mu ni nañ ko teeñu koo def 1 heure de temps ñu ni ko 40 minutes lañ mën a yem booba jekku ngeen ñu ni ko fii lañ mën a yem mooy médaille bi Alaaji Maam Cheikhou Gueye gouverneur nee na fas yéene nga bokk si ñuy tappal médaille le 4 avril dag may nax lu dëgg loo defoon nag mooy dafa am benn bis otoraay bi am fa raay bi dagge nga ne ci jàq sumi sa piliweer bu xonk def ko signal ba yàlla dogal àggul ci dog googu bakkan yooyu nag nga soye woon moo waral mu boole la nag ci ñi muy décoré da nga am le 4 avril Gueye Pepp Ngom taga naga nag Seeb bu Jaxate taga naga nag aareen la taga naga nag gajaaga maw gajaaga wuy ma laa ilaaha illa Binta riis nga Binta riche nga juróomi million lu mu tuuti di nga ko yor Grand Zal ci la ñu xam produire ñu askanu lawbe ak lamb ji Grand Zal Ndiaye Saliou Ndiaye xam nga ko ci la ñu produire askanu lawbe ak lamb ji Lamp Fall production nekk ca Paris moo ko joxoon xaalis ni ko demal produire waa Soleil Levant mu produire ñu man kasa ba ma ca amoon man bokkoon naa ci ñi ci ëppale 7000 francs waaw askanu lawbe 3500 lamb ji 3500 te yaa ci ëppale woon waaw maa ci ëppale woon kay maa ci ëppale woon man ak Aziz Niane groupe électrogène ñëw ku la neex coupé ku la neex taalal te moom groupe bi te moom ma groupe ba groupe électrogène yow Jibi Jaañ yow doo alimenté yow du ma la alimenté yow say affaire sax daf maa musula neex waaw kër gi mos naa manqué ceeb soxna si ñëw di fi lépp ñu bañ yéen du ngeen am léegi nag à partir de ça neex nag ci la ñu commencé xam ay 4 millions 5 millions ay 3 millions nangam daal pour groupe bi yëpp quoi après nag ngay dem nag yow ba à toi tout seul ñu lay fay yenn millions yi yenn cachet yi nga xam ni tudd bu lëmm lañ ko daan fay yow nga dem ñu la koy fay. am benn pièce boo xamee ne daanaka gis nañ ci benn artiste. am bu nekk un artiste boo xam ne renommé international di Youssou Ndour mu joué ci. waaw. di Mbaye Bercy. waaw rôle bi moo ko tànn am yéen a ko ko jox. ñun ñoo ko ko jox forcé ko nag. forcé ko. mu réussir ko parce que booba ab saay ngi woon Ndakaaru bu ma xam bu ñenn ñi xam daan jëfandikoo turam moom di wax ni day yóbbu nit ñi. loolu histoire bu réel la. kon du ay caaxaan. kilifa gu ñu xam ci dëkk bi kilifa la sax ci dëkk bi gu ñu xam. gu àdduna xam sax kilifa gu am doole waaye jamono. kon du fiction réalité ngeen joué. laa kilifa gu ñu xam moo ko daan def jëmm ji bu biir si ñëwaan mu dajale ñëpp ni leen kii fexe ba photo woog waa ji photo boobu may dosé kott ko nii photo woog moom. noonu la ko daan defee. dem soirée cosaan defee ko noonu kërëb booba nit ñi xam nga àddina lu muy gën a dem nit ñi di gën a yeewu. waaw jeex na wan ko ni kii Youssou Ndour accessible à ce point que nit kii di photo woog moom xaritam la. mu won leen ay dossier won leen ay affaire ni leen maa yóbbu nit ñi. naan di dégg léegi mu am ak xaritam boo xam ne dañ koy wax konetu lépp ci dëkk bi moo ko xam. ak koo xam ne ñu ngi ko naan mbar lu mën lépp xam lépp sañ lépp. comme ils sont des trois. ñu ngi lay tas. yàq nañu sab der. mbubboo sab tur. utilise sa nom. ndax nee nañu. yow yaa jël tous les organisations de la journée mondiale de Bercy boogee di am ca France teg ko ci seen loxo ñu dirigé ko. ñoo yor passeport yooyu yor bi yor port. ah bon. ndax 1 million 2 millions ba ci 4 millions. waaw. jigéen ñi leen nopp ñobu ñu leen ñëpp ci seen kaw.
paa yi am xaalis yi dugal seen doom pour ñu dem ñi commerçant yi dugal ñii dugal. waaw mais mu jaral la damm. waaw parce que booba bëgg naa dénoncer loolu. man sama liggéey agent secret la woon ba ma retraité ca. léegi nag man dénoncé daraloon na ma lu ne gone gi Ndour faw ma gis ko nag. ak sosi ak yëpp. wan ko ni sama doomu jiitle bii muy ànd ak Badou muy ànd ak ñoom kone tout ñi ngi koy lal dil faw ma waxoon ko ca. mais nag bi nga tëddee ci lal bi moom bi mu ñëwee moom. waaw maanaam loolu moom du métti moom loolu moom. ah boobu daf maa bett parce que boobu bëgg naa ko gis ba mu jar dëxa boobu tànc ma ba ma daanu. moom mu yëg koo xam ne def naa jaloore mu ñëw seet si ma. boobu yaakaaruma woon ni moom dina ma seet si. loolu théâtre la woon mais sa diggante ak Youssou Ndour. lan la personnellement. sama diggante ak Youssou Ndour daf ma woolu ma ñëw di ko defal première partie cosaan boîte de nuit cosaan bi nekk ci Grand Dakar gii. bu ma defee première partie ba wàcc de surtout soirée ba moom mu tëgg bu ma paree ñu fay ma sama cachet ma ñibbi Thiès. bu ma paree mu ni ma toogal ci bureau bi avant maa yéeg mu toog bëgg nga siiw bu baax nga resté ci sa siiw gi ma ni waaw mu ni ma bëgg nga xaalis ma ni ko waaw mu ni ma fais-toi rare bul def fuñ la woo rek nga dem bul def fuñ lu xew rek nga dem te del préféré sa poche bañ a am dara pour nga gagner ay millions ëllëg mais luñ la fay rek nga jël luñ la jox rek nga jël et puis del exiger say cachet bopp ca boo ca tollee te nga mbappat li ngay def jaamul li ngay def c'est un grand conseiller c'est un grand frère c'est un ami Youssou Ndour il a beaucoup fait pour moi jour bi may woo ñu may embauché TFM ma fay liggéey dañ maa woo ni ma Youssou Ndour nee na nga ñëw di def émission météo man leen man damaa jàng météo bay def météo mu ni day innové ñu woo Bamar Diagne benn ni ko defalal Sanex formation bu mu xam ne day. kon def nga formation météo ba mu mokk. non présentateur. am élément de base yi. chaque matin ma dem télé ba ñu dugal ma ci sous-sol bi defal ma ay élément de base. carte Sénégal da nga koy imaginer Dakar a ngi nii Diourbel a ngi nii kërëb Casamance a nekk ci suuf nga présenté kenn du teg carte Sénégal bi de. da nga koy imaginer noonu ñu defal ma formation bi may présenté météo di fa defaale benn émission bu tudd ndékki li. ni gaa yi xëyee fajar gi di ndékkeeg li leen ndékki jaral ak nan la boroom kër yi di daj ci ndékkeeg yooyu ma ni ko grand damay essayer mu ni ma Cheikh mu ni ma fii loo fiy essayer amu fi nañ la embaucher kilifa nga ci dëkk bii te télé bi sa télé la te réew mii li nga fi bëgg da nga koo war a am te këyitu embauchement moo la koy may te buñ la embaucher ba nga choisir sa banque na nga fa dem jël xaalis xam nga lu ma bëgg nga def ci mu ni ma commencé tabax kër moom Youssou Ndour. waaw kon Youssou moo tax nga am kër. bokk na ci ak ndem si yàlla sa Asita Mbuub nekkoon sama gestionnaire de compte. moo la xelal ba nga mën a réussir loolu. waaw loolu la ma daan wax loo am jëndal terrain bàyyi. loo am defal kër loo am nangam sama grand frère bii toog nii sol maillot bu verte bi. kon relation personnelle la. Youssou Ndour. nit ku baax a ngi noonu Ismaïla nga baal ma tuuti nit ku am suturaa ngi noonu nit ku mën a dimbali ay doomu aadamaa ngi noonu waaye boo ko waxee mu bala ñu seetaan benn élément delsi nag ak sunu invité tey di Sanex. dama toog benn jour mu woo ma téléphone ne ma man la Sanex dañu ma boole woon ak yow parce que dafa am benn casting bu ñoom Leuz ñoo ko doon def defe naa jour boobu laa mos a gis Leuz sax après ma ne ko amul benn problème mu ne ma tey la à 16h est-ce que mën nga pare pour dem ma ne ko waaw amul benn problème ndax yow sama grand nga xam naa ne doo ma woo ci lu ñàkk fayda donc ba ma wooy rek aw ma ci baat ma ci teg damay jóg dem wuyu dem xool lan la mais bi ma demee ñi ma woowoon foofu jubóowuñu ci kàddu ci rôle yi daal après bi ma génnee foofu ma woo ko ne ko man de maa ngi ñi jubóowuñu ci rôle yi parce que rôle bi arrangé wu ma mu ne ma def nga lu rafet parce que bu ñu la waxee lu la arrangé wu loo doon xale bu mu tax nga forcé di dem di def loo xamante ne ngir siw ngir bëgg nit ñi xam ma donc sant naa la gërëm naa la léegi nag bi ma ñëwee ci laa ko wax nag Boury ak Balla Gaye ma expliqué leen ko après Balla Gaye ne xaaral ma woo ko Sanex sama xarit la ci la ko woo nag ne ko dénk naa la Soumboulou sama rakku jabar la
sama xarit la donc Cheikhou ne ko amul benn problème tee naa ko lii moo andi sama xame ak Cheikhou ci noonu ci biir semaine bi la ma woowaat téléphone ne ma dafa am émission bu ñuy def bu tudd Ngonal da ngay ñëw ñu essayer ñu xool ba xam bu fekkee baax na ñu continuer donc bi ma ñëwee jour boobu dafa tombé ak sama sœur di ngénte doomam mais bi ma ñëwee ñu ne ci suba gi la ñuy tourné ma ne kon naa dem ci suba gi bu ma kiiyee ba pare tourné ba pare daal di ñëw ma xëy dem mais ba ngoon tourné wuñu ma ne ko man damay dem sunu ko parce que sama sœur day ngénte mu ne ma amul problème demal ma dem ñu woowaat ma ne ma foog nga ñëw léegi tourné si may jooy ma ne ko man mënuma ñëw tourné parce que sama sœur dafay ngénte te dama ko war a taxaw mu ne ma sumbulu mu ne ma déglul kàddu yi ma lay wax ngénte bi tey la day jeex mais lii ngay def mën nga ci yor sa waa kër mën nga doon sa sagu famille te noonu mu ko waxee noonu la ko yàlla dogalee donc sant naa ko bu baax di ko gërëm ndax boobaak léegi bàyyiwu ma macha allah ba ci sama borom kër bii may sëyal Sanex moo jàpp ci loxoom andi ko ba ci sama buntu kër sama jour anniversaire 28 décembre ba yàlla dogal tey sëy am sama diggante moom te bi mu koy andiw ko sax pour naan ko ay damay may kii wala damay kii ndax moom musul sekk loolu ak man daf ko andi woon parce que dañoo génnoon ñoom ñaar xam naa am fu ñu dem mais bi ñuy retourné mu ne ko Soumboulou day anniversaire foog ma gis ko jour anniversaire am ndax ba ñu xamanteeg léegi chaque sama anniversaire day ñëw souhaité ma joyeux anniversaire ba pare defal ma teranga donc bi mu àndeek moom mu yeeg mu ne ma du ma fi yàgg parce que dafa am kilifa bu ma àndal daal di wax turam après bi muy ñibbi mu ne ma kaay gunge ma nga nuyu ko ci laa nuyanteeg sëñ bi xamanteeg moom ba yàlla dogal tey sëy sama digganteeg moom waaw moo ko fësal ki ko yee Mansour Mbaye ma jaaga la ndax moo ma def artiste jàngal ma théâtre waaw wax dëgg fa yàlla mais Cheikhou moo ko fësal ba duna yëpp xam li Soumboulou man donc amatuma fayam ci kaw suuf Sanex Cheikhou Gueye amatuma fayam man Soumboulou Bathily ndax lépp lu war sama diggante ak moom def na ko waaw mi ngi may sàmm mi ngi may xool mi ngi may jàppale waaw mi ngi bëggul sax may mer wax dëgg fa yàlla nit ku baax la nit ku yaatu dënn des fois bu may dégg sax nit wax ko yéene dama naan xamuñu Cheikhou parce que nit kuy demee sag la xamoo lu ko neex xamoo lu ko nakar yi bu amee xamoo bu amul xamoo parce que chaque jour mi ngi solo mi ngi bëgg lu rafet ci kanamu nit ñi ba nit day foog ne sax tey def na lu ne wala am na lu nekk bañ ko jox wala dara te moom lu mu am bokk na kook nit ñi te ci njabootam la ko njëkkee ñuy njëkk a dem grand théâtre parce que loolu défi la woon dama leen a yërëmoon ñoom ñett ñëpp donc ñu toog ba ci jour bi ñu toogee ba ay 19h affaire bi gisaguñu kenn Cheikh yéeg xam nga dafa neex moom bu stressé ci lay gën a neex yéeg daal ne man de paa bi waxuma woon lii néewoon na ma heure bi dee fekk sa gisaguma kenn rek ma réew ba bëgg a dee boobu stressé na mais pour dindi stress am day wax lu neex pour nit ñi reetaan may ree topp ko mu ne ma mën di damaa gisagul kenn ci grand théâtre man grand théâtre ni mu ngandee gisuma kenn noonu rek am ko woote ne ko fii mi ngi fees ci biti nit ñaa ngi ñëw ndekete nit ñi ñëwandoo rek benn instant affaire bi fees loola waral bi mu dugg see mu jooy mais séquence bi ma gën a kii nag mooy am na benn séquence boobu dañoo joué ma dépassé ko ci te moom papa laa koy wax ndax dafa ma taxaw comme papa ak doomam donc bi ma ko dépassé bi ñu coupé bi ma ne ko papa dafa na ma déedéet wooye ma sama tur dimbali ma rek dañuy def lu ko raw wiiri wiiri loolu lañ doon wax wiiri wiiri dootul am mënatoo leen def lu ko raw Dakar du saf ñaari yoon papa maa ngi lay ñaanal nga gudd fan lool maa ngi lay ñaanal nga am wér gu yaram maa ngi lay ñaanal lépp loo sonn ci àddina yàlla na la ko sa njaboot fay maa ngi lay ñaanal yàlla bàyyi ma ak yow ba lépp loo def ci man man it ma mën la ko fay ci barke Nabi Moustapha maa ngi lay ñaanal yàlla bu ndog am ci sa dund ci barke yonent bi nit ku baax nga nit ku baax nga nit ku baax nga téye naa la te yàlla rek a tax te xam naa ni noonu nga ma téewee ndax ku mën a sonn ci samay mbir la ay nag foog mu leer parce que sama jëkkër danaan Cheikhou moom mooy xaritam man tamit may xëcc na mooy sama léegi nag dama bëgg nga laajal ma ko ci plateau bi na tontu na wax kan mooy xaritam papa man ak Abdoulaye Diop Khass kan moo ci sa xarit question Soumboulou bi tontu ko ñoom ñaar ñëpp Abdoulaye Diop Khass di borom këram waaw ak Soumboulou di soxnaam waaw nee na nga leeral ñoom ñaar kan moo ci sa xarit ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañu ku goree ngi nii ku xam àddina te mën koo bokk ngi nii gis nga man bu ma la xamee te nga mën a bokk rek mën a bokk mën a maye mën a bokk mën a dimbalaate rek dama lay def ci sama biir partage partage kii ku baax a ngi nii ku gore ku am ngor borom këram it dégg naa kuy mën a partager la de waaw kooku dafa dof ci maye moom Ablaye Diop wiiri wiiri kan moo ko produire woon yéen la am coproduction la
wiiri wiiri Njaga Nduur rakk Youssou Ndour moo ko produire dese lu ci kenn ñaar dërëm. ah lu leen boole woon ak Moustapha Diop. Moustapha Diop du question de kii Moustapha Diop Njaga Nduur moom moo Njaga Nduur a ko dugal ci biir production bi ñoom ñaar ñu seq production bi am luñ ci seq. ñoom ñaar. ñoo amoon luñ ci seq ba ci ku ci nekk joxante ci sa kàddu morom loolu ñun sunu yoon nekku ci. kon yoonu Soleil Levant newu ci. déedéet. ñun dañ doon def rek lu dul arrondir les angles. mais Soleil Levant boobu te loola. mujj na sax ca jàmm. ndax kay kilifa gi. njaboote leen ñoom ñaar ñëpp di Youssou Ndour. wax naa ku ci nekk ci ñoom ba. kon coow loolu moom wane na gannaaw. déedéet loolu mais succès amoon na ci wiiri wiiri. waaw coow it am na ci. waaw waaye it départ am na ci. mooy tey mën naa wax ku mel ni Vieux Ba. waaw Baye Fall. Modou Pousse Pousse. Mbay Dosé coow yi maanaam am na succès waaye it yëngal na Soleil Levant de. déedéet du ci wiiri wiiri lay yëngatoo ñooñu nga tudd ñëpp. non succès bi laa wax ci wiiri wiiri. waaye après wiiri wiiri bi. waaw après wiiri wiiri bi ok. léegi da nga may laaj par personne après man dinaa la définir parce que ñoom ñëpp yamu c'est pas la même chose. ñii mën a limal ñoo ngi Soleil Levant ba tey. kuñ ci woo Soleil Levant nga ñëw mais Soleil Levant dafa toll foo xam ni du woon Soleil Levant bu njëkk ba nga xam ni da ngay ñëw rek après ñu jox la nga dem nangam nangam. nit ñi dañoo màgg ku ci nekk da ngay ñëw imposer sa cachet. projet bi nangam la nangam de jour la wala nangam de mois la nga ni nangam lañ may fay. moo waral seen ouverture bi. loolu yeneen artistes di ci jouer yu bokkul ci biir troupe bi. très bien Soleil Levant ñun Soleil Levant boo compté ñun ñëpp 10 personnes lañu. 10 personnes série day toll foo xam dafay ëpp 10 personnes da ngay dugal ñeneen di génnee di dugal lu ñeneen mais dafay am base nag. mais casting bi est-ce que du moo jur frustration parce que dañuy gis ñeneen ñoo xamee. mën na ci nekk. mooy ci casting bi. dama lay jox dëgg. mais théâtre fi mu toll nag. parce que xam nga ñi daan tàmma bokk. waaw ñi daan tàmma bokk. ci théâtre mbedd ci théâtre sàkket ci théâtre nangam. bu ñu gisee ñeneen ñu bees ñu dugg rek dañu naan ñii dañuy ñëw pour jël suñu place. mais casting la léegi mais kaay ma xamal la benn affaire. Soleil Levant. fa mu nekkoon la nekk ba léegi koo ci woo dafay ñëw. malgré coow yi ñu dégg ak Baye Fall ak ñoom ñëpp. non Baye bul ko boole Soleil Levant. Baye boole ko ci man. Baye yow la. Baye man la. Baye sama grand frère la man. maa nekk xale bu ndaw. Baye Fall yoroon moto bi gën a ngand ca Thiès. nekk vulgarisateur. nekk artiste boo xam ni lu mu bëgg a defar ci loxoom yooyu defar ko ci. ak vélo boobu mu yor. ak vélo bi waxtaanam dàq. suba la tabaski. man ak ñaam beseen ak ñoom Jules Dramé ak ñooñu ñu daan fréquenté atelier bu ma añaan sunu kër damay daw dem kër ñoom ci atelier Baye Fall. bu ngoonee mu supporté ma ci motoom sa maam naan ma borom rasta yu rëy yi ngay àndal mu teg la ci ancien bi ngay xërërëri kan la bu guddee ñu dugg sunu tool guddi. yéeg ci mango yi dagg mango wàcc ci buntu kër gi raxas lekk ndax dañoo am ñun toolu mango bu mag a mag a mag bon Baye man maa ko indi pour mu def am passage biir Soleil Levant mais moom du membre du Soleil Levant. déedéet. du Mbay Dosé nag moom membre la. membre la ci biir Soleil Levant. te moo nga fa ba tey. ah oui. Vieux ñi ngi na Vieux Ba. non Vieux moom dafa ne bàyyi naa. waaw moom il a dit il a déclaré que ni moom génn na Soleil Levant. bu ñu gisee yow ku am jafe-jafe ni nga koy indee di ko dellu si waat ci njabootam di ko defal ñeneen. mais moom bu fi jógee waroo ko mën a jëlee mu ñëw. kat Vieux. ndax nag yaa ngi koy def ci biti di ko defal ñeneen. bu baax am na ñuy réeroo ci biti. te du ma ci jóg kon mën nañoo xaar Vieux Ba nga doxaat mu ñëwaat ci troupe bi. le moment venu. man si Ismaïla si sama xol bii. aw ma kenn ku ma ci dencal xaar ma yàlla wala ak mer goo xam ni dinaa ko denc ba duggee ko suuf de. ñu gis ne am nga yeneen facette mooy ci wàllu cinéma ndax gis nañ ñu nga joué ci Bois d'Ébène film Moussa Touré Une place dans l'avion boo Khadijatou Sow ñu gis beneen nag saa neex. les yeux de Mabille. waaw muy beneen facette. bu ñu tàmmul di gis ci yow. da nga bëgg a defi reconversion am lan la. déedéet
man maa doon natt sama bopp xam lan yan qualité laa am ci art ak yan qualité laa ci amul. ma génn ci way ni moom xam naa ni moom buñ ko ci boole mënuma ko. mënuma bindit. Aziz moo mën a bind il est très fort en écriture. man dinaay xalaat ay scène ak Cheikh Ndiaye ñoom ñooy bind. mais man homme de terrain laa may natt sama léegi nag la ko indi wax dëgg yàlla ak fi ma toog nii mënuma laa expliquer Ismaïla lan la. ah te def ko. waaw yàlla rek moo def ci man li mu def ci man. man mii sama jëmm bopp xaw ma lan la. ak li nga def ci film yu différent yëpp. ah bu caméra yi tàkkee moom dab ma ci dafay jafe parce que dama ci saay-saay lool. te mënoo répété teg ci. déedéet boo ma fekkee répétition te pour ndax répétition la ñuy jël doo ma jël je suis très nul en répétition mais nag boo ma joxee texte rek bàyyi ma ak texte bi pour 10 minutes caméra yi tàkk rek ñu ni moteur ñu ni ça tourne. son ñu ni ça tourne ñu ni action. ma def musiba te man xaw ma lan la de. wax dëgg yàlla nag xamuma lan la yàlla sunu borom rek ko xam nag. mais te dama koo bàyyee ak moom. mais umpul kenn ne defal nga sa réew lu ne yow lu la sa réew ma sa defal. Sénégal defal na ma lépp bàyyil noonu Sénégal defal na ma lépp. parce que ils m'ont aimé. ils m'ont accueilli ils m'ont aimé. adulé nañ ma. dégg naa félicitation ba xas dootuma naqari. dégg naa moo aay ba xamul dara faaleetuma ko. faj ñaa ay nit parce que rire thérapie la faj ñaa ay nit ba dara naqareetuma ci li may liggéey. lu ma doon sénégalais yee ma ko def. Sénégal defal na ma lépp. financement mos ngeen ko am mu jógee ci état yi fi jot a jaar. Soleil Levant waaw déedéet musuñu financer Soleil Levant déedéet. ak financement yi ñuy wax yëpp. financement ñu jël financement jox ko Soleil Levant. fond d'appui yeeg yëpp ci wàllu culture mosu leen ci jot. ci culture waaw ñu financer leen pour ngeen def benn film wala ngeen def benn production. déedéet musuñu am chance bi chance la nag amuñu chance bi. mais nee nañ am na xaalis bu ñu dégagé ngir loolu ba ci waxi milliards. musu leen ci jot. déedéet mooy ci FOPICA yeeg direction cinématographique ak yooyu. déedéet musuñu ci jot musuñu ñu financé yàlla rek kan moo tax waaw. Burkina nga war fa dem le 14 le 15 le 16. noo accueillir nouvelle boobu. Sotigi Awards. waaw. muy nouvelle bu ma neex. parce que sama réew nag musu nu ma woo ne ma dañu lay doxu raaya. wala sax nominé nañ la ci nangam à part Calebasse d'or. te Calebasse d'or bi boobu kii la ñu nominé woon Ngonal sunu émission boobu. waaw émission Ngonal waaw la ñu kii woon la ñu décoré woon. BSDA yaa ngi fa doon joué léegi yaa ngi fayeeku. fan. BSDA. maanaam déedéet musuma fayeeku BSDA. ah léegi affaire yi changé nañ ko droit voisin yi mosoo jotagoo ci. déedéet aw ma droit musuma fayeeku droit voisin. yow li nga joué yëpp mosoo fayeeku BSDA. Ismaïla li ma joué ci sama àddina yëpp musuma fayeku 50 francs BSDA. mais yow looy wax ni. aw ma ko musuma ko fayeku musuma fayeku 700 francs BSDA. Ismaïla musuma fayeku fukki dërëm BSDA. billahi wal kitaab. rawal ñu seetaan benn élément dellusi nag ak sunu invité di Cheikhou Gueye ñu gën koo xam ci Sanex. bu ma wax papa loolu jeex na te gëm naa ko Juma Caam li wolof di léebu naan doom sa doomu geño tey laa koy soog a gëm dara dafa fort te xamoon naa ni bis bii dina mës a ñëw mais damaa def woon bu ñëwee li nga féete ci man sagal ma Juma Caam ci loxo maam bu jigéen bii la njëkk a tàppi ñu taawu la indil ma la sa baay daw ki nga wax tey baay papa dafa daw toroxal sa ndey ni juru la maag yow guddi maag yow bëccëg ngay feebar maag yow ngay xiif maag yow nga war a solu maag yow
sa baay couche sax musu koo jënd indi ko ma nekk ak yow rek bay yàlla fekk kenn fekkuma ci yow waaye tey de moo ne tey màgg nga ba mel ni nga war a mel ma yafal la ba nga neex a xool nga taxaw adduna yépp taxaw nga tànn ma defoon ñu situation yii bu amee di ma sagal man tànn ma nga taxaw sama digganteeg sa baay tàllal say loxo nga xam ni bu bal bi génnoon ñëw ci yow sa dënn lay jaar mu jaraloon la nga dee ndax sa baay maam bu rey sama papa nga wax maam bu rey sama papa te mosoo maa wax maam papa rek nga ma daan wax tey nga ni ma maam bu rey sama papa mu leer ma ni rek bu tànn doon am dee taxaw ñu ni la tànnal maam bu góor ak sa baay ngay tànn parce que tey wane nga ko te tey wàcc nga ñu gàcceel nga ñu rek ci kanamam léegi la xam nga lan la pour ma wax bu kenn ak du bu kenn wax parce que li ma yëg ci sama xol bii man maa ko xam Juba Caam daf ma wor Juba yow rek la loolu déedéet yow it na nga xam ni lu ma la doon bañ loo rek gàcceel nañ la tey madame Sall ba mu taxawee ak alkaali défendre la madame Sall la défendre dafa ni ma je ne te permets pas de parler comme ça avec ma femme sànni la caqat lépp lu ma leen doon bañal rek tey indil ngeen ko seen bopp gàcce googu kër gi nag xës naa la koo may ba pare mënatuma koo jël ndax man as gor la te maa jur sa ndey xam nga du ñuy def boo bëggee ma génn sax ma génn boo bëggee tey nga jël say bagage dem kër alkaali jëlal say bagage dem kër alkaali Juma Caam tey tànn nga jërëjëf Caam naay boo da koo bëgg rek papa moo wax loolu papa seen série bi di Bété Bété mooy bi Sénégalais yi mujj a découvrir muy lu complexe lu sensible nga joué ci rôle principal bi Ndiaga Thiam donte am na succès mais ak coow li aussi interprétation bi ci ñenn ñi am mais pièce bu sensibilité nii après noo ko dundee yow ci début bi njëlbeen bi y avait pas mal de personnes des artistes connus sax yu ma woo ñaawlu ko des artistes très connus yu bokk ak man liggéey bi am ñu ci def sorti sax di attaqué waaw justement mais da ngay wax ak ñoom nag ci njekk rek da ngay wax ak ñoom ci dal wax ak ñoom ci respect parce que am nañ ci droit aussi ah am nañu droit gis loo xam ne jaxase na leen nit moo bindoo noonu nit ñi da ngay gis yenn saa yi loola jaxase nga calme ñenn ñi dañuy gis lu leen jaxase ñu pété les plombs ñi ñëpp yamuñu bokkuñu ni ñuy def alors bi mu amee man en tant que responsable ñi ma woo téléphone directement dugg naa sama biir néeg wala ma dem toog fu calme expliquer leen ils ont compris et puis ci loo xam ne la lu yàgg la ci àdduna jiitu na sunu juddu que ñuy wax tëggu xaraam wala ñuy wax géwél bu bon bi wala ñuy wax ñeeño bu bon bi yooyu yàgg na ci àddina xam nga fii Sénégal rek ngay dégg ndeysaan nga am jabar naan mu nekk naan nga naan sama naar bi wala sama géwél bi wala sama pël bi yaa ko moom sa pël la yaa ko moom c'est des formes yoo xam ni bon ce truc fii Ismaïla kenn fàttewu fi amoon na fii armeeru géwël am na yoo xam ni géwël yi rek ku dee foofu lañ lay suul loolu suñu juddu fii la ñu fekk et tout ça ñu koy mag ñi daan ko nettali donc phénomène de société ngeen yeewaat phénomène de société boo xam ni dañ koy wax ci suuf ñun ñu ñëw rek wax ko ci kaw man Bété Bété pire laa man Bété Bété pire laa xoolal boo nekkee géer sax doonoo Bété Bété sax dooma saaf ma sama ka doon dëgg xaraamata njaay et puis askanu lawbe ñun joué nañ ko fi ay bala may sa yëfi géer ak tëgg ak kii yéen mais dafa am benn mot boo xam ne nit ñi dañ ko doon wax ci suuf ngeen jékkati ko ca kaw te moom mooy tëggu xaraam yi waaw baat boobu nag gars yi jàpp ne c'est choquant te pourtant ki moom film bi moo ko bindee noonu muy Ibou Guèye moom tëgg la doomam yi ci film bi doomam yi ci technicien moom Ibou tëgg lañ jarbaatam yi ci biir Evenprod ay tëgg lañ ki ma tuddee ci biir film bi
mooy Njaga Caam nijaayam la tëgg la moo ni waxal leen ma nii parce que ñun nii lañ ñuy woowee ñun tëgg yi fu ñu dem di ñaan jabar ñu naan mooy ki muy ab tëggu xaraam rek noonu lañ leen di wax bon par contre nag dafa am ñoo xam ne gëm nañ ko ñoo xam ne gëmul ko man dinaa wax yëfu géwél géer ak yooyu mais du lu ma gëmaa man man dama ni amul tey ndax mën nañu gis nañu coow lu am temps yi bi nga ci waxee yàgg na muy phénomène bi ñuy wax immigration clandestine nga dem sax ba dugg ci gaal gi ne yaa ngay dem Espagne joué woon naa ci waaw nga bi nga koy joué est-ce que nit ñi comprendre nañ rôle bi nga doon joué yow ndax bu ñu xoolee nii mu melaat nii ma xamal la benn affaire lu ñuy wax la fii ak 100 ans fii ak 100 ans du deñ ouais ça existe partout dans le monde du Sénégal rek déedéet àddina fépp am ñuy émigré di daw di dugg ci yeneen réew yëpp fa seen xel dale Ismaïla télé yi bëriwu fi ok fu sa xel dale te fa nga ne ku nekk fi sa xel dale nga jow jublu xale yi nit fa xelam dale lay dem fa seen xel dale fa la ñuy dem léegi nag da ngay bu ñu demee ba foofu xam ne lañ fa xalaat newu fa ñu ñibbisi mais yow xam nga ci dara ndax dem nga bitim réew demati bitim réew Aziz sax demoon na mais neex googu bu fa nekkoon man defe naa ne réew yi ma demul ci àddina la Chine la ak Japon Aziz da demoon na moom waa toogul sama waa ji waaw sama waaja ndeysaan mais moom nag daa daw sama waaji oh Ismaïla yaa ngi may fàttali lu neex moo tax léeg-léeg ñu see ba ci yàgg dama ne ko noppil da ngaa demoon dimbali ñu noppil fii maa fi desoon mu ne ma ni waa wax nga dëgg ma ne ko kon kit nañ ay sama waa ji ndeysaan damaa yeewu ni nii rek gisuma ko ma ni waa ana moo compagnon ñu naan ma daa dem xanaa daa dugg ay sarcelle daa dem Clignancourt jënde ay bagage ndax dañuy waaj a ñibbi ndekete sama waa ji jël na njool ma ma ni ko waa mu ne ma maa ngi ñëw ma ni ko kañ moo ma xam naa fii ak jamono rek mais nag aka maa bëgg ndeysaan bi ma demee Espagne nag ba fekk ko fa waaw non ma war ko gis nëbbatu la dafa bañ ne doo ko gis wallahi ni ma mënuma supporter loolu booy du ngeen jàkkaarloo ma ni ko sa waay damay ñibbi mu ni ma demal ñibbi demal dellul Sénégal mais mënuma la xool maa ngi ñëw bi ma toogee en un moment kooku sama séex la rek nga gis ko ma ni ko fils mu ne ma ni ko dama bëgg nga ñëw Sénégal moo boy lan lay def Sénégal maa ngi liggéey Espagne di yónnee sama kër maa ngi yor sama jabar ma ni ko fils mu ne ma ni ko man ak Cheikh Ndiaye danoo nekk ci mbir te il faut nga jàpp ci ñëwul Sénégal dox na lii ñuy liggéey mënees na cee am kër dawal ci ay oto def ci teraanga fay jàngi gone yi takk soxna yot waaye balaa ngaa ñëw takkal say dajaleel jiital amul dajale takkal say jiital ñëw mu lijjanti million ñëw booy ma ne ko takkal ñëw ndeysaan mu takk say sunu say moom mu nga xam ni xaar na lu ne mooy soxnaam waaw ba muy bëgg sama waa ji kenn bëgguñu moo booba ñun booba bu ñuy tiit di dee sama waa ji ñëw ma ni ko jëlal billet avion ñëw sa waa ji dagg ñëw wàcc ma ne ko bul dem Thiès dañuy dem ab hôtel nga wéeru fa ak say ba ma tracé situation bi ma ne la nii lay demee nga songu Thiès mu ne ma acca mu ñu wàcc ma jëli ko aéroport dugal sama oto mun ma sawaay bii nag ma ne ko mi ngi nii sama bosa te sa bos day ñëw muy oto bi parce que alxuraan moo tax ndeysaan bi mu amee xaalis dajale ko teg ko sama loxo ni ma kër laa bëgg nga fàttali ko ni ma kër laa bëgg ma denc xaalis ñu wër teenee wër ba mu gis bu possible mu ne ma damay tàmbali ñibbi na moo nga ca Thiès ma nga Thiès di tukki di dem di ñëw di dem fu ko neex mais booba pour moom dugg Europe mooy régler situation bi
muy message bu fort aussi. te ak ay mbir a ngi fi yu mën a régler yu mën a téye affaire bi. mais xam nga li ma wax démb sama émission barki démb gis nga nit loolu obnubilé nii nekk ci sa kanam. da nga naan tànk teguñ ma ci loolu rek a tax ma réussir. kii moom yéen la wala. laa ilaaha illallaah booba gis nga Aziz la mu rasta ku bëggee rasta la nag. da koo yàggee. waaw daggoon na ko fi denc bi muy dem Màkka bi mu ñëwee tey monté waat ay rastaam ku baax a ngi nii ñoom ñaar nii ma séq nii samay séex a ngi nii. samay doomu nday ngi nii ñu baax a ngi nii boobu lu ñu sol ñoo ko niroole. man lay luy sa diggante ak artistes yeeg comédiens yi ci Sénégal rawatina aussi Wally Seck. man bokk naa ci ni ko ni wayal pour ne pas dire na ni maa ko wayloo man wax na ko ni Sanex moo tax ma way maa ko ni mënoo football way nga mën parce que booba damaa dem Angleterre ñu tegal ma wayu Wally papaam yóbbu ko Angleterre pour mu football muy defi test mu dugg ci ab studio way fa ñu tegal ma ko ma bokk ci ñi ko njëkk a déglu ma ne leen kii kan la Thione Seck ñu ne ma doomu Thione Seck Wally Seck la man leen kii day fo kii ci way lay réussir na ba football bi ma dëkk Ouest Foire man ak Cheikh Ndiaye bu ñu amaan gan génn ca kër ga ñu luye woon dem ci tali bi di ko gunge pour mu ñibbi Wally ci benn étage la daan nekk noonu ca kaw balcon ba di attaaye ak copain mi Cheikh Ndiaye woo ko ni ko wàccal mu ni ma booy kii doomu Thione Seck la nee ko mu woy ma ne ko booy dooma woyal mu nekk nitu kersa nag daal di sëgg ni grand bàyyil noonu ma ne ko woyal ma jox la 10 000 mu ne non grand grawul bàyyil Wally jékki-jékki ni der woy sama yaram bi naan kër ma ne ko yow booy lan ngay def ci àddina mu ni ma football ma ne ko bàyyil football yow yaa ngi yàq xaalis yow way nga gën a mën ko yow demal wayi jiin bu ma mës a sol Wally Seck ma ko jox moo ma ko jaay danaan ma gën a toogal ma gindi teel a mën a lijjanti boppam Wally Seck mooy rangu yeeg maquette bi waaw teel a mën a lijjanti boppam da daan jaay ay jiin te joo teel a am jom maa ci xam dara man ndax maa dëkkandoo nag moom mënuma waxtaan ak yow te duma la laaj première dame ak deuxième dame waaw boo ma ci laajee li ma mën a wuyu ma wuy ci li ma ci mënta wuyu man la mënuma ci wuyu waaw noo xamante ak première dame Sadia weekend laa demoon Thiès mu xamanteeg mu ni Mbaye Dosé daf ma bëgg a gis te yaayam ndekete mbokk la ci man yaayam di cousine ci man ñoo bokk suñu Alburi Ndiaye ma ca Jolof waaw man sama maam Jolof la jógee El Hadji Ale Ñang Jolof la jógee alors mu ànd ak Mbaye Dosé comme fan si yëpp ñëw suñu kër gu mag à 17 heures ñu toog nii waxtaan ak Mbaye Dosé mu génn di ñibbi ma ne ko yow am nga jëkkër mu ni ma awma jëkkër ma ne ko waaw doo ma présenter say parents yàlla mën naa def ma takk la de mu ni ma demal wax ko sama yaay sa mbokk la ma ne ko kuy sa yaay mu ni ma Ndey Tuuti Njaay yàlla na ko yàlla xare àjjana sama goro bu jigéen dafa génn àddina ça fait 2 mois de ça ma dem seeti yaayam ni ko sa doom ji am naa cofeel ci moom de yow moom d'accordul nga dem ci yaay moo ma jox feu vert bi ci gisante gu njëkk googu waaw yàlla xam na ko ak yonent bi nga dem ma ne ko man du ma doxaan sa doom ak di dugg ak génn mais may ma tuuti rek ma am connaissance bu ma xam ak moom bu ma demee seen kër papaam day toog yaayam toog yow yónni woo mag ñi yaa demal sa bopp doxi sa ngoro ma dem ñu jënd suñu dibi toog ak papaam ak yaayam ñu waxtaan ak léeg-léeg samay frère léeg-léeg ma ànd ak Cheikh Ndiaye léeg-léeg ma ànd ak Ndioufa ñu toog ci diggu kër gi ak papaam ak yaayam ak frère am yi ñu waxtaan je l'ai fait en moins d'1 mois ma ni leen may leen ma ko ma takk ko ndax diggante bi jaabante bi di dem ak dikk xaju fi te natt naa jikkoom doy na ma boobu natt naa ci moom ak doylu ak loo ko wax du seen bàmmeelu biir nag deuxième bi ñi ngi xamante ci dawal oto nii may dawal rek di ñibbisi xaman beneen copinam ñu daje nekk affaire doxaan sax nekkul woon sama diggante ak moom yàlla xam na ko affaire xaritoo la woon affaire xaritoo
ma gis ko mu nekk nit ku yaaru nit ku teey nit ku baax sincèrement boo yëkkatee 5000 francs may ko mu mel ni may nga ko milliard de toute façon yàlla boole na ma ak ñaar ñoo xam ni man mën naa leen a sama yor-yor mën na ak sama li ma yàlla may mën na leen doyloo nañ ko mën nañ ko téye ñu jural ma nag ku ci nekk bant ñu adorable kii ma tuddee sama papa kii ma tuddee sama maam bi ma yar ngeen joué seen anniversaire defee ko fii ci Grand Théâtre mais théâtre bi ma gis ngeen joué ku xamul théâtre mën na koo xam muy théâtre sur scène waaw nga xamee ne daanaka day tourné scène bi du vide ba pièce bi jeex dama daan leb pas leb maam abal ma laa ko daan wax mu ni ma déggal mu naan abal ma toppal fële ma jël ci moom 5000 Cheikh Ndiaye dem jël seen waa kër Aziz jël ñeneen jël ñu dem loué baas siège yi dañ koy garanti carte d'identité ñu dëgër fit de jox maire benn maire 1000 francs wala 2000 mu xëccal ñu courant ñu lal ñu baas ci diggu koñ bi def entrée 100 francs bu ñu fayee siège bi ak desitu baas yi ak yëpp fay yi ñu war a fay dinañ dese ay 7000 ay 3000 ñu jëndee ko warga ak suukar denc ko néegu Aziz ñun théâtre sur scène la ñu mën ñun théâtre nii téléfilm yi sax aay ñu ci. mais théâtre sur scène boobu nag ñun loolu la ñu gën a aay mooy suñu fort. waaw sëñ Abdou Karim Mbacké. oh comédien bi mooy xaritam am saa neex la bëgg rek. ñëpp la bëgg ko ndeysaan bu ma demee day yëkkati xaalis jox man ni ma loo ci def mu barkeel. léeg-léeg nag ma taal sama oto dugg Tuubaa jubal ci moom. bu ma demee mu ni nii ree ba sonn ni nii defaral leen ko néeg bi ci penku bi ma ni ko sëñ bi néeg bi ci soow bi sax dugguma ci ñaanal ma rek ma dem. sëñ Babacar Sy. radiyallahu taala anhu mooy sama sëriñ man taalibe Cheikh la. bu ma kalee ba kalee damay jàkkaarloo moom ci photo bi ci sama saal ba ni ko maam dekaleel. parce que nag sama papa daf ñu doon wax ni bu leen ko ñaan chaque fois di tomm rek jàkkoor sëñ Babacar rek di ko wax ay soxla da ngeen di góorgóorlu nag bu ngeen góorgóorloo ba mu sës ngeen dugg tëj ci fu ne ngeen soog a dem ci moom mais à chaque fois maam kilifa kenn du ko sollicité saa su ne. yan kàddu ngay tëjee ci bu ma la waxee Sidi Kanté Alioune Niang ak Mohamed Gaye. Sidi Kanté suma seex la. téléphone bu ma yor moo ma ko jox may diisoog moom lu bari lu ma dul diisoog samay frère lu ma ne mu ne ca moom rek kay dawal sama oto nag. Alioune Niang yàlla moo ñu boole muy doon goro ci mère Dieynaba Fall. may nuyu jabaram Alioune Niang yàlla na ko yàlla xare àjjana. soxna Dieynaba Fall sunu yaay goroom la woon dafa Alioune Niang dafa génn fan yi àddina ca États-Unis sama lépp la woon. sama wëllëre sama xarit la woon. ki ci des. xam nga grand gay bi nekkoon fi RTS. waaw. sama mbokk la magam la moom. kookoo ma njëkk a dugal Canada Mohamed Gaye. cousin la ci man. yan kàddu ngay tëjee. di la ñaanal jàmm. sañ bokk ko. ak caméraman yi ma wër. ak kër gii ma ne parce que damaa dugg kër jàmbur te kër gii. ndamu Sénégal la. moom moo ko yow rek. caméraman yi moom na ko ci laa bokk di. te sunu ndam la. dañ koy tiitaroo. dama fiy ñaan jàmm mu sax fi. ak borom kër gi. yàlla saxal ci Sénégal jàmm. amiin. Mali lee ma fay dégg. yàlla na ko fa yàlla génne. ak réew yi ci àddina yëpp. jàmm Ismaïla daal gis nga jàmm. Ismaïla yàlla nañu yàlla defal jàmm. amiin tañ bokk lépp. waaw. jërëjëf ñu doon ànd ak yéen seen émission dañ kumpa tey ñu doon ci dalal nag kii nga xamee ne moom mooy Cheikhou Gueye tey ñu gën ko xam ci Sanekh moom laay tëjee Sanekh ji fu mu jógee. Aziz ñaana ma ko tuddee ci pièce théâtrale bu ñuy wax Sanekh. ay Lat Joor ay Sanekh daan na leen jege ay mag ñu bëri ñu tuddoon Sanekh
coon nam si yàlla sa coon sekk way na ko jërë ngeen jëf sunu mbokk yi ñu àndoon ak yéen seen émission dañ kumpa di leen gërëm di leen jox dig daje seen beneen numéro jërë ngeen jëf